asalaamaaleykum suñu mbokk internet yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo rek di suivre di seen chaîne Ifada TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu àq te di leen baalit comme ni ngeen ko gisee rek tey nag ñu teew fi ci Touba ngir rek fekkee li nga xamante ne ni mooy laylatul xadr bi ñu teew fii di kër borom Ifada ñoom rek at bu jot dañuy amal rek li nga xamante ne mooy laylatul xadr ñu bëggoon rek taataan rek ci ñi nga xamante ne ñoo fi teew ana naka rek lañ préparé li nga xamante ne ni rek mooy laylatul xadr bi ñuy waajal tey ci guddi incha allah. kilo da bàjjan laa ci moom maag baayam ñoo bokk baay bis bi nag ñu ngi ci sant yàlla bu baax gannaaw buñ jullee sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sant Serigne Touba sant sunu yaari waajur ñu ngi sant yàlla bu baax. Sëñ Mbàkke da ku ñuy sant ci nun dañ koy ñaanal bi yàlla dogalee mu juddoo fi mu war a juddoo màggee fi mu war a màggee jàngee fi mu jàngee wattu alxuraan ba xam lim ci xam wattu jàng xam-xam ba xam lim ci xam bi mu jógee dafa jël bisu laylatul xadar bisi la ko boppam jël màggalu Touba màggale ko boppam di buntu ci kër sëñ Modou Anta Bàcc boo xam ni maamam lañ ni woon maamam demal ca ñoom rek toog fa jàng te dimbali mbokk ci la sëñ Mbàkke jaar ba agsi fii muy gone gu ndaw ndax bi mu nee bëreet moo naa tegu ci weneen yoon ndax ay moroom rek moo ne ci yeneen yoon yoo xam ne naka sudu noona waaye bi mu nee bëreet gisul lu leer na ne ko ne fi ay maamam jaaroon fi la war a jaar te lu liggéey Serigne Touba rek ko ñor mu liggéey bi mu nee ñokkee jug jàng alxuraan ba wattu ko jàng xam-xam ba wattu ko bi mu jugee ñëw ci kër baayam gi dafay nekk woon ab yar ak i teggin ak am sutura ñu yar ko na ci yarub doomi jullit yar ko yarub doomi lislaam mu màgge ci loolu toqee ci loolu xam ko bi mu jugee ci loolu dañu bëri wuti Dakar dem fa seen ndaw ña fa nekk mu dimbali leen indi leen di leen jàngaloo alxuraan di yëkkatoo xasaayit Serigne Touba yi ba bis bi agsi fii muy gone gu ndaw goo xam ne maanaam boo ko doon wañ ci ay atam fanweeri atam bu matee ca layam wala matugu ko waaye nag dara ñu rek lu liggéey Serigne Touba ak jàppale ndaw ñi ak dimbali néew doole yi ba mu jugee ci loolu mu samp fi daara jël ay ndaw teg fa di leen jàngal alxuraan mu kon mu daal di ñibbisi ca la ma waxoon ca maamam dañ ko santoon ca ñoom rek ca la sëñ Mbàkke nekk ba fii mu nekk ñu koy sant yàlla bu baax di ko ñaan du ku ñuy sant dañ koy ñaanal ndax ak ab sag la ci nun ab tiitar la ci nun ci sëtu sëñ Modou Anta Bàcc mooy wootee laylatul xadar di ci def lu toll nii moo jël ay ndaw kere leen teg leen ci yoonu lislaam bu baax ba agsi fii day sunu sag di sunu tiitar ñu di ko tiitaroo di ko ñaanal sunu borom mi nga xam ne moo mën a mottali te moo mën a jàppale lu ngeen fi def ren bu déwénee yàlla na ngeen def lu ko ëpp te képp koo xam ne yaa ngi ci gannaaw sëñ Mbàkke leer na ma leeru yàlla ne bis dana ñëw nga toog ne yéex na maa dugg ci sëñ Mbàkke ma yëgul dugg ci moom ndax danga suñ borom dañ la dimbale xéewal yoo xam ne danga ne damaa yéex dugg ci sëñ Mbàkke ma yéex na xam ndax buntu bii mu ne sëñ Touba da kuñ koy liggéeyal de deltu gannaaw da ngay jëm kanam sëñ Touba yorul tànki gannaaw tànki kanam la am te fi mu teg tànkam bi mu koy njëkk a tàmbali café la ko njëkke woon mujj mu def ay caari mujj mu dikk ba ci ay nag di def bu déwénee ay girim ngeen di def ngir ab yaram ak i teggin ku nekk ci moom nga bokk ak baay wala nga bokk ak waajuru mu jigéen jox na la cër bu mat sëkk boo xam ne si maanaam boo ko doon xool dag naan ndax sama jëmm bii ma sëñ Mbàkke jox ndax sama jëmm toll na noonu waaye nag yar bi ñu ko yar ak deret ji daw ci yaramam muy doomi wàllu yi sëtu wàllu yi kamaal looloo tax maanaam ci diine lay dox di dox ci lislaam kum gis lu gone ndaw ndaw mën na ko yendal àll ci loolu lay dox ci loolu lay wax ci loolu la màggee ba xam li mu xam ñi sant nag waajuram mu Serigne Cheikh mi nga xam ne man day sama xarit di sama féete ñëpp dañ maa féetale moom ma sante ko yàlla ba ma yàlla féetale moom ndax ku féetale moom rek ci ak jub la lay teg du la dugal ci lenn loo xam ne du nag suru noonu boo nekkee ci yoon rek ànd ak moom bis bu merew yow da ngaa noppee nekk ci yoon moom loolu mooy ànd mooy bëgg-bëgg muy doom ngay rak ak koo mën a doon soo àndeek moom ci lim bëgg da ngeen jub waaye bis bu ngeen dëngoo na leen da ngaa wàcc yoonu bëgg bis boo wàccee yoon nag
la lay dëngale moom yow yaa ko def waaye du ci sëñ Cheikh di sant Soora Nger bu baax di ko ñaanal njabootam gi yàlla na ci yàlla teg barke ndax keroog ba ko maamam di teg ci oto ne ko nan ànd damaa bëgg nu am fu mu ànd maamam ju góor dem ba ci kër sëñ Baara sama baay wàcce ko fa ne ko sëñ Cheikh mi laa teg ci loxoom na nga fi jaamu yàlla sax bi ni ma la wax soo ko bëggee da nga am li nga bëgg alhamdulilah rabbil alamin ba mu ko defee ndax tey am na li mu bëgg def na nag ko maam sante woon am na li mu bëgg tey te bis kanam la jëm bu soobee yàlla du deltu naa kanam la jëm wasalaamaaleykum wa rahmatulahi wa taala. maam Diarra Diouf laa tudd. sëñ bi day wax de yàlla li ma nekk ci moom dafa bari. ndax géwél laa du ma géwél ju doom waaye géwélu xolam laa di taalibeem mu bëggal ma boppam ay waa këram bëggal ma seen bopp muy sëriñam di baayam bëgg ma yërëm ma di ma jàppale nag côté bu nekk sama njaboot su ma feebaree wala samay doom feebar ñoo gën ci man bu sama bés jotee ñoo gën ci man bésam bii kër ba mu koy commencé café la ko commencé kër gu nekk dafaa dugal cafetière ak ñaari mburu sama kër ba mu fa duggee dugal na fa ñaari cafetière ak juróomi mburu damay ab géwélam ba léegi dakut ma ne ko sëgam xaw ma dugg bokkum soow yàlla nga toog ba di ko rey ay xaraki nag boom ci njëkk a rëy sama kër la ko indi màggal mu commencé ni ma xeeboo sax ñaan rey benn nag andi ma bopp ba rëy ji muy rey ay nagi nag ak gileem ma di ko ñaanal loo fu mu bëgg a yegg yal na ko fa Sëriñ Tuubaa mbaa koy yeggale fu lu mu bëgg ci njabootam yal na ko yàlla yeggale te nag yemale ko ci ñu man mi sëñ Mbàkke ku mu dëkkal dimbali na la kër baayam la ko commencé ba ci suba wallaahi asim wujju yaayam ñëw na ca kër ga ne sëñ Mbàkke la muy def defu ko ci kër ga ci àll bi kër baayam la ko commencé ndax ay doomi baayam ba kër nijaayam kuy xotti ñëpp lay xottil ñëpp lay defal kon man mii gël mun naa ko wax ñu ne dafa bëggub dërëm waaye yemale ko ci man maa ngi ñaan ci yàlla ak yonent bi sëñ Mbàkke yërmaande gi mu am ci man ak bëgg gi mu am ci man yàlla na ko yàlla ak yonent bi jàppale ndax yërëm na ma damaa jur ay gone ñu doon jigéen seen baay gaa ñu bàyyi ma ak ñoom ñu bàyyi ma ak waa koñ bi te nag ñëw ma kenn muy dépasse ñàkkuma ko muy koddaay ñàkkuma ko ku rëy nag sama màggal ku ñëw sama kër ñaar fukki bopp nag di ko fa fekk dañoo mujj ne ma bu reeti nag bu rëy béy may ñaan yàlla nag fi ñu ma teg yërëm ma ngir yàlla ak njaboot nga xam ne taalibe Sëñ Tuubaa laa sama borom ki andi ma nelew bàyyi ma fi yàlla leen yàlla sagal suturaal muy mbooleem ku ma xam ak ku ma dëkkal ci koñ bi yàlla na yàlla jàppale mbokki taalibe yi lu gën a góorgóorlu ndax nit ki boo commencé ñu ne lay ay nax la bu yàggee nga xam ndax lii ay nax la wala dëgg la sëñ Mbàkke li mu nekk du ay nax su doon ay nax ne ngi nii kenn bu fi ñëwee wala ñaar ba ñett su ëllëgee kenn fii ñëw waaye bu fukk ñëwee tey su dewee ne ñaar fukk dina ñëw te ca kanam la jëm nag ndax nekku ci nax nekku ci ay nax Serigne Touba ko ñor ak baayam ak kilifaam yi nga xam ne ñoo ko sàkkal yoon wii sëñ Mbàkke maamam àndal dimbale na la ku baayam àndal dimbale na ku mu àndal fi mu ne dimbale na la yal na ko yàlla sagal sutura ko ndeem ak baayam barke Sidina Muhammad loolu laa ci xam dëgg la mënumaa taggi maamu baay xam naa ne ku mu àndal dimbale la ay maamam ku ñu àndal dimbale na la. asalaamaaleykum suñ mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu te di leen ñaanal yàlla nañ ko yàgg a fekk te tal ko di ñaanal sama doom ju góor ji lii muy def xëy na ku xamut waaye ku fekke démb bu fekke tey xam ne lii mu def ca maam yàlla ñu ngi commencé ci maamam sëñ Modou Anta Bàcc ak sëñ Malick Lo ñi ay taalibe yoo xam ne soxlawul na lenn lu di yoonu Serigne Touba ñu nekk ci loolu nag di ko dund sëñ Mbàkke nag yàlla jagleel ko lii mu doon ci maamam ci lii muy def yàlla na ko yàlla barkeelal te fulal ko te may ko fekkeek tal ak mboole mu jullit ndax maamam ju gore ja de nii ñu def nii sax tey musuñu koo ñeme ci jataay góor ak jigéen taxaw te neenu nekkul sa borom kër nekkoo soxnaam te boo nekkee borom këram mu nekk sa soxna sax danga ko war maan sàkkaa muy nii léppam te yàlla la kon sëñ Mbàkke bu ko yàlla jaglelee mu dem bay man bis yi du ko def defe naa kenn dina guleet te di taseeg maamam ju gore ja rus baayam yéet lii lan xam jàng alxuraan ak diine ak lislaam yàlla na ko yàlla barkeelal man nag may bàjjen ni ñeeñoom joo xam ne man daanaka ca kër ga laa wàccoon ba ñuy tuuti ba léegi bëri na fi doom yu sëy jeeg ñu ma ci fi wàccee woon tey ji seeni doom wàccee naa leen ña nga ci seeni kër yóbbu naa fi samay sëti ñuy sëy te ñooñu maa wàccee woon seen yaay loolu sant yàlla la ak fekkeek tal yàlla na ko yàlla gën a barkeelal
ma koy ñaanal bisam bii nag yàlla na dund ak jàmm ba duuti xaj ci péncam ni mu boole ak fekke ak tal ak man waaye lii muy def yëmaliwu ko ci jàmbur ndax bu tàllaloon loxo balaa jàmbur a wax ay mbokkam ay njëkk a wax da koo njëkk a ciy mbokkam bay ca say wóom siggil ay baayam yu ko yàlla booleel siggil ay bàjjanam teral leen keneen kum àndal mu soog koo teral samp daara wut fa ay jàngalakat fayew ko wu ci nit ñaar dërëm wut fóotkat wut toggkat wut ña koy defal lépp mu dij fa donga yi di leen jàngal alxuraan ndax moom la maamam doon def sëñ Mbàkke du gis maamam rus di gis sëñ Modou Anta Bàcc rus du gis Baye Cheikh Lo mi jur waajuram rus waaye du gis sëñ Malick rus yàlla na ko yàlla barkeelal man de dama koy ñaanal rek fekkeek tal joomi ñaay nag di su ko ñaanal mu rëy danga koy ñaanal mu dund ndax bu guddee fan rek dana def la baayam defoon waaye moom mii nañ ko bàyyi ak yàlla ak yonent bi ak sëñ Modou Moustapha mi baayam jokk jërëjëf xanaa jëmmal ko jëmmal bis bi rek ndax bis bi kat ku ci yàlla mayub cër nga am foo ci mën a nekk liggéeyal ci yàlla liggéeyal ci soxna May mi ngi ko sama borom jagleel ñu buñ nee laylatul xadar suñ xel yëpp dem ci soxna May ñu xool ca jëmm jooja rek ñu di ko liggéeyee mu sell tey rafet tey ànd ak xëcc mbooloo moo gën bëmax mbooloo ak dal ak xam ni ngay doxaleek àddina xam ni ngay doxaleek nit ndax bis ku ca jóge rek bàyyi këram ñëw rek bis ba ñor na ko temps ba bu ne su koo fay kon yàlla nu yàlla may fekkeek tal gun mën a faye ak temps ndax nii def rek yëg-yëg la yëg bi ngeen def nag te defu leen ko ci lenn loo xam ne ñii ay maamam lan ñii ay bàjjanam ñii ay yaayam ñii di ay magam ñii di ay rakkam yàlla na leen Serigne Touba fayal boppam waaw ca kaw ca kanam rek lu mel ren rek bu déwénee dana man lu ko raw lan defoon daaw dañ koo ful def ko tey ñett te bu déwénee ñaan nañ yàlla def ko fukk waaw sedd laaw doomu yoon nga kon nag yàlla nu yàlla ak Serigne Touba sutura ci seen télé bi ak seen rajo bi dem ca kaw ca kanam dund ak jàmm ba bii nekkee fii bee nekk fee ci darajay Muhammad waaye kii ngeen jàpp nañ dem ba ci kanam yàlla may nu fekkeek tal ñu santaat suñu yaakaar tey ëllëg Serigne Cheikh Mbacke Lo borom Ifada di jël nuyoo bi di ko jiital suñu jëwrin bii di Ismaïla nga xamante ni moom la Serigne bi jël liggéey bi teg ko si loxoom ñun waa Hizbul Makan di leen ziar bu baax a baax di ziar yéen ñi nga xamante ni mel ni jëwrin sii nii ñu leen ziar bu baax a baax rek. waaw teewaay moom la ko waral mooy ñëw rek ànd ak Serigne Cheikh Mbacke Lo borom Ifada si bisam bu tedd bii nga xamante ni dafa woote ñu santale ko maam borom Touba nga xamante ni ñun ñii la jël ñu jiital ko liggéey bi mu teg ko si loxoy Ismaïla mii muy waa Hizbul Makan nga xamante ni bu soñoon rek liggéey bi moom lépp rek day dëppoog li Serigne Touba bëgg daal si ni nga xamante ni moom noonu la ko wootewee te noonu mu ko wootee lañ ko fasee ànd ak moom si kàttanu yàlla ak mbaaxam. waaw bis bi moom li ñu ko bëgg a ànd ak Serigne bi moom mooy àndin bu dëppoog Serigne Touba rek li Serigne Touba bëgg nga xam ni Serigne bi moom bu soñoon moom képp ku fi teew rek maanaam ba ni nga fiy ñëwee ba ni nga fiy jugee rek si jàmm ngay nekk ba noppi doo fi jaaxle si lenn rek. waaw noonu daal lañ ko bëgg a àndee ak mbokk taalibe ak sëriñ bi yëpp rek. waaw xanaa képp ku fi teew rek ñu ngi lay dénk rek ngir nga ànd akub dal ànd akub yar akub teggin ndax barab bii ñu nekk de muy kër sëñ Modou Anta Bàcc Lo dañoo nekk ay nit ñaa xamante ni doxuñu si lenn lu dul yar ak teggin kon képp ku fi teew rek ñu ngi lay gën a dénk rek nga doxee fi yar ak teggin ak maanaam maqaan bu am solo daal. waaw ndax ñun moom wax dëgg yàlla buñ soñoon daal kenn du fi am lu ko naqari ndax bis bii nii dafa nekk bis ba nga xamante ni dafa nekk lu sëriñ bi fonk lool sax te ñun amuñu kenn ku dul sëriñ Cheikh Mbacke Lo Ifada waaw bis bi nag am na fa nga xam ne daf ñu faa toll lool sax barke maam Cheikh Ibrahima Fall ba tax na nag buñ sañoon daal képp ku fi teew na nga fi doxee yar akub teggin bi nga xamante ni sëriñ bi dina bëgg si sa jëmm mbokk taale bi bëgg si yow ñun daal loolu daal ñu ngi koy sàq si mbokk taale yëpp yu fi teew. waaw ñuy tuub baax a baax nag. mbokk internet ñoo ko déggandoo kàddu yi nga xamante ne rek gars yi fi teew yëkkati nañ ko ñi nekk rek ay mbokk ci sëñ bi ñi nekk ay am di jàmmam dégg ngeen tamit rek ñi di waa Hizbul Makan ñoo nga xamante ne rek ñoo gàddu lépp li nga xamante ne mooy sécurité jëmale ko ci kër gi kàddu yi nga xamante ne